ne weer yu judd na mi ngi fi nangam am ñu leen déedéet yàlla lu ne xam na ko te waxutoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko danañ dem ba jëmmi jamono ñu créé jumtukaay yooyu su boobaa nañ ca sukkandiku waaye daf koo wax ne ko waxal jullit ñi ne leen na ngeen woor bu ngeen gisee na ngeen woori bu ngeen gisee su ngeen ko gisut bàyyi leen bis boobu te dem ca bis ba ca topp matal ñu ne kon yàlla amul benn yàkkamti bu mu am waaw nañ jël suñu temps bu fekkee gisuñ ko ci bis bu njëkk bi loolu normal la nañ dem ci deuxième bis ba ndax mbir mi tollut noonu jël yàkkamti mi ngi mel ne gan ko doon dikk rek ñu ne la bu agsee sa buntu kër defal nangam yow mu agsee gu sa buntu kër nga dem di ko séentu ji ñi contre loolu lañ jàpp su ko defee nag boobu it indi beneen problème mooy deuxième problème bi tey mooy waral suñ mbokk yi ci penku Arabie Saoudite yëpp fi ne ñoom bàyyi nañ séentu weer daanaka gis nga ajuma ci ngoon rek gis nga ñuy teg seen machine yu rëy ca désert ba di xool ñoom buñ ko gisee ci machine yooyu rek donte bët mënu ko gis bët kese dañuy woor léegi nag julli ñu bañ ne déet loolu bokkut ak li yàlla jàngale ba tey jii ma fi may waxee ñeenti réew Sénégal Maroc Malaisie Sultanate Brunei ñun ñëpp ñoom dimanche lañ woor te réew yi julli yu bëree bëri samedi lañ woor loolu mooy deuxième problème bi troisième problème bi mën nga koo jàppee problème politique bi mooy tey am na réew yoo xam ne xëy na du ma leen bëgg a tudd ci seen télé bi di leen tooñ te du leen neex waaye am na réew yoo xam ne dañuy njëkkante bëgg a doon maanaam njiitu monde islam bi nañ koy defee nag mooy dañuy exploiter ay barab yu tedd yu ne foofa ba noppi am ak rapport calendrier jullit ñoom nag ñooy gaaw njëkk a jàpp daan ne ñun bis sàngam la ñuy woor ñun weeru tabaski bis sàngam lay doon ndax su boobaa day waral ñëpp topp leen ci force ñi ëpp danañ leen ci topp force lu koy waral te yow mu xarafata fa lañ koy defee te buñ demee ba yow mu xarafata ku leen mujjoon a ne gis naa weer yi da ngay am problème day indi coow lu bari sa réew ñi naan waaw tey la arafat dañ ko war a woor ndax màkk ma nga fa nang wala ci misaal ñoom it ñi daal di exploité loolu xuwa naa ima maanaam force boo xamante ni si force bu nooy la ñi koy jëfandikoo kon ñetti problème ngoog ñun nag liñ jàpp ne léegi loolu lu yaatu la waaye dama koy tënk liñ jàpp ne mën naa doon solution ci Sénégal mooy lu mel ne turuq suufiyya yi ñoom dañoo jàpp ne faaw dañ ko war a gis ak bët ci lu leer ndax ay malikit lañ te ñoom dañ ci xaw a taral tuuti dañoo wax ne ki koy gis na doon ko maandu tey da ngay toog ba yàgg ñun léegi am na koo ko gis Sadio te Sadio nekk ci wetu Touba nga xam jamono ji boobu na mel Touba ci leeraay te kenn mënta gis dara doo ca yem da ngay xëy ka gisoon Sadio toog ci télé bi ñi topp ko mu ne déet man waxuma ko woon wala dama ko déggoon ci diw dara du ca leer dañoo waxoon ne na doon ko maandu koo xam ne la muy wax da koy teg fa leer jafe-jafe yooyu bu amee tañ bokk ci ngirim imam Malik ñu bëree bëri dañuy bañ ñi njëkk a woor ñi ci ëpp dañuy sukkandiku ci réew yu dem noonu jàpp ne ñooñu comme gis nañ weer bi te wax dëgg yàlla nag gisuñ ko ak bët kese léegi comme ñi ëpp ci réew mi loolu lañ gëm am na ñeneen ñoo xam ne dañoo jàpp ne bu ko ñee gisee ci bët kese même buñ ko gisee ci machine buñ wooree ñun war nañoo mën a woor liñ jàpp ne mën na doon solution tey mooy ay assises moom war nañ ko cee def toog waxtaan ci niñ koy defee ci njàng mi di ko defee lépp ndax nag lu farata la tey état bi bu ci duggoon am na ñoo xam ne ci seen pensée ni ñuy xalaate ci li ñuy wax waliyul amr mooy kilifa gi yor wàllu addina ji kenn du wuute ak moom tey fi ne am na ci loo xam ne état bi buñ ko ci cëreloon loolu nag bu doon ci état yu njëkk yi xañ na di su ko mën a wax ndax ñoom laay gi dafa ëppoon bàyyi diine ji boppam comme ñii ci ni ma leen gisee ñi ngi yëngu ci diine di ci gëstu di ci góorgóorlu xam ne diine dafa bokk ci sunuy ndono jàpp na ne buñ dikkee jàppale sëriñ si ñi topput sëriñ si yor seeni association islamique wala leneen ñi boole leen ci suñ defee ay waxtaan ñetti wuute yooyu noonu mën nañoo dem ba dëppoo ci ndax wax ji wuute gi li ci metti mooy xoolal tey ñii ñi ngi woor samedi ñii woor dimanche te yàgg-yàgg ñooy julleendoo ñii woor 29 jours ñii woor 30 jours loolu loo ciy dégg mooy sunu borom weer la woo xamante ne si ci ni ko yàlla bindee moom weeri jullit yi mën nañoo wuute ci njëlbeen waaye yàgg-yàgg dañuy daje ci fi ne bu fekkoonte ne duñ dajeeti kon ba tey bis yi ñuy rawante ëpp na weer bu fekkoon ku la xas njëkk a woor tey du la dabati kon ba tey boo moytuwul mën na téeméer écart bi ndax du ko dabati mukk kon amul problème kii woor ci bis bu njëkk bi ak bis bu ñaareel bi surtout lu mel ne tabaski tey da ngay dégg ci arab sax dañ naan awalu ayaamil iid maanaam bis bi njëkk ci bis yi tabaski yi tey mënoon nañ man ma gëm ne mënees na koo gis ci bis sàngam man ma gëm ne du bis sàngam bis ba ca topp la te ñun ñaar ñëpp ñu bokk daal di jullee doo tabaski lu ko waral mooy tabaski fi ne l'islam ñun ñoo dem ba teg ne benn fan la mais ñetti fan la tey jii ki amul tabaski sax l'islam da koy sant ne ko ci premier jour bi boo xëyee boo ko amee rendel troisième jour bi noonu gis nga ki njëkk a jàpp ne tabaski tey la su julliwut même bu jullee deuxième jour bi am na tabaski kon ay wuute la yoo xam ne boo dee xool faw rek buñ toogoon ñun ñëpp daal di waxtaan lu mën a nekk la ñu di ko defandoo comme ni ko réew yëpp di defandoo dëgg la nag am na ñu jàpp ne réew yëpp koy defandoo Sénégal nag problème bi Maroc gi boo fa demoon tey da nga gis koo xam ne dafay am ni muy xalaate du bokk ak état bi ni muy xalaate waaye bu état bi ne bismillah nañ julli moom day toog këram
daal di wori waaye du ko ñemee fesal moo tax da ngay dégg ko naan lii Sénégal kese la am waaye réew yëpp la am boo demoon Arabie Saoudite ñoom it yeneen courant de pensée la ci l'islam buñ ne bis sàngam la ñuy julli mën ngaa gis koo xamante ne si dañoo ni waa Sénégal gëme la gëme moom it day wori wala mu bañ a woor bu fekkee jiitu nañ waaye nag du ko feeñal xaj na li ko gën a fesal Sénégal rek mooy état bi ni mu soree woon diine ji daane faslu diine ani daw la mooy dagg relation état bi ak diine ji ci affaire ay laïcité nangam nga xamante ne si man mi sax bu ma neexee wootee daal di julli ñëpp gis ma xaj na yooyu rek moo ko yokk ba nga waaye jàpp naa ne état bi même loolu du doon ay tegub yar sax ni ko réew yooyu di defee waaye waxtaan lay doon loo xamante ne si incha allah jàpp naa boobaa mën nañoo àgg ci solution boo xamante ni si danañ ko defandoo. sukkandikoo ci weer wuy feeñe foo xamante ne xëy na ay junni kilomètres moo ñu séparé. waaw loolu mi ngi dellu ci fi ne bu fekkente ne version bi ma njëkk a wax noonu nga xam ne diggante Cham la ak Makka mi Syrie loolu lépp la ñuy boole na Charqul Awsat gox boobu benn la mooy ay Moyen-Orient ak yu demee noonu te teewut ñooñu dañoo gëm ni ñaari weer mën na faa am waaye ñun ngir Imam Malik école bi ñu topp dafay wax ne mën nañu ko nangu fu ne am weer ba lañ ko nangu na doon distance bu sori ñin leen comme nan ñu ne comme dëkk bu mel ne Xuraasaan ak dëkk bu mel ne Andalus Xuraasaan bañ koy wax tubaab yi ak ñi anglais yi demaguñ foofu di leen coloniser bay dagg réew ya Xuraasaan bu ñu ko waxee day ëmb Iran ëmb Pakistan ëmb Afghanistan ak yu demee noonu ñu ne foofu bu fa feeñoon Andalus boo ko déggee tey mooy Espagne buñ ko waxee Sénégal mën na ci dugg ndax ñoo tolloo nii dañuy wax ne ñoom diggante boobu daal mën nañ fee nangu ñee gis ba noppi ñi ci des ne gisuñ loolu nag la taxoon ñu di ko wax ñoom mooy booba islam ci màggam fa gën a sori ca penku Xuraasaan la fi gën a sori ci saw Andalus la bu doon tey mën nga ne Australie ak Canada ak Amérique yu demee noonu fa gën a sori ci penku fa gën a su boobaa loolu mën nañ ko cee nangu ndax ñooñu bokkuñ ay bëccëg bokkuñ ay suba buy jot fële daanaka ko guddee jot fii foofu mën nañ ko fee nangu waaye lii gën a wóor mooy benn zone comme Afrique de l'Ouest tey jii Mali Mauritanie ñooñu ku ko fa gis tam yi dëgg ñun ñi ñëpp mën nañ cee sukkandikoo woor waaye problème bi day dellu ci li ma la wax léegi rek lu ko gën a jege tey Touba ak Sadio am ko taxaw ne Sadio gis na ko te boo defee ay enquêtes yi gën a tuuti xam ne wax dëgg yàlla ànd ak respecté ñëpp da ngay xam ne loolu wérul ba am ñu fay génn naat doon ay imaam ak yooyu ne ñun séntu nañ ko te gisuñ ko loolu tax nañu bari duñu ko gëmati su boobaa rawatina kon nag waxuma la ak buñu naan feeñ na Mali ci ay yoo xam ne daal du doon xibaar yu wóor lool te xam nga jamono ji fi ñu toll yow xam nga ko ku ne mi ngi ak iPhone am ku nekk mi ngi ak Samsung am yow koy bu fekkente ne weer yi feeñ na mën ngaa zoom xëcc ba mu jege la nga ne tey jii la nangam maa ngi nii di seen date bi nangam ci réew sangam xam nga bu njëkk ay ñaar fukki at fanweeri at ci ginnaaw nit dana ko gis ci village mënta def téléphone di jokkoo ak RTS boobu moom doo nga fi nekk ndax mooy yii nii amutoon waaye léegi nag wax dëgg yàlla ku ko gis war ngaa mën a andi ndax seede gi ba ko lislaam di wax nit ku maandu jumtukaay yëpp mën nañu ko cee dugal ndax booba li nga doon wax léegi ci jëfandikoo jumtukaay yu bees yi rek ak njëriñam loolu lu yomb la waaye nag day mel ne ñooñu bañ nañu koy wax daal wax dëgg yàlla te nee nañ kat sax na ci histoire du Sénégal ñu ne nit mas naa wax ni dugg ci lislaam gëmutoon dara nag ndax ngir bañatoon yeneen diine ndax day am léeg-léeg maanaam nga ne bokkuma ci lislaam te fekk sax amul benn diine boo bokk am na ci histoire du Sénégal ku tuub dugg ci lislaam ne moom doonutoon bokkutoon ci benn diine bokk na ci li mu tuub yàgg naa woorloo jullit ñi yàgg na leen wariloo ne gis naa weer yi wala gisuma ko te fekk gisu ko yooyu moo tax ñu bëree bëri di ci teey kon ngir nga xam ni ndax weer yi dañ koy bokk bu ko ñuy gisee ñëpp dañoo war a woor wala ñëpp waruñoo woor maa ngi lay wax léegi kon distance yi nga xamante ne si ngir miñ bokk ngir Imam Mali wala ñëpp moom lañ topp loolu moo ci seen gis-gis kon li ci gën a la buñ ko gisee Mauritanie itam leer ci lu leer ñun ñi ñëpp am nañ fay xarit Mali yow ku ne am na fa mbokk ñooñu daal ku la ci wane la gis naa ko moom mën ngaa gaaw jot li xibaar bi ndax loolu day wane leer na. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf